أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستقصد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أهل دار الأرخم، yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. seen mbokk Mor Binta Mbuub di fëgg mëntu kenn ku nekk ci yéen di ko jabb loxo, di ko ñaanal yàlla, di ko siyaar, di sàkk ci moom ñaan. kon ñu ngi ci fukkeelu leçon ak benn ci Ala Imran. nee na war na sala wàcc na fii asimati Uhud, ñi dawoon ci Uhud. waaw ndax ba ñu rey am sa ak ñoom àndal ñu bari dañoo daw. yàlla ni xat xalat wéy na min xablikum ci seenu jëkk sunna nun ay yoon ay sunna yoo xam ni yi ci yéefar yi yeexe gu leen di yàlla yeexe. topp daal mu daal mu jàpp leen fu bo fasiroo dox leen yéen julliti fil ardi ci suuf. fan suroo ngeen xool kay fa kaan naka la nekkee aaxibatul mukasibiin mujjug way weddi ñi yàlla ñuy weddi yonent yi seenu mujj alku rek. kon bu leen jàq mukk ci not gi nga xam ni not nañu leen. yàlla da leen di yeexe rek. waaw asa alquran ji nag bayaanoon ak leeral la li naa si ñeel nit ñi ñëpp, bàyyiwul dara de. lépp lu itteel nit rek mi ngi ci. woo dana ko njub luy gindee ci réer wa mawisatun te dig waar lil muttaqina ñeel way ragal ñi yàlla. yàlla ne wala tahinoo bu leen doyadi mukk wàllif xeex ak yéefar yi, bu leen doyadi de. wala taxsanoo bu leen jàq ci lépp loo xam ne dal na leen ci Uhud. wantumoo yéen al aalaw na yéen way not yéen way kawe. in kuntum dem nekk ngeen mu'miniin di way gëm. waaw ndax pas-pas yi moo bokkul. yéefar dafay xeex pour bëgg a toog ci àdduna pour am résultat, moo tax bu ca naree des rek daw. julli day xeex ngir bëgg yàlla ak bëgg àjjana. waaw moo tax nag moom pas-pasam dafa dëgër. kon nag bu leen tiit, bu leen jàq, yéenay not yéenay gañe bu fekkee gëm ngeen yàlla. yàlla ni in yamsaskum ndem laal na leen bu leen jotee ci óot xar un jam-jam. nee na faqat massa laaloon na alxawma ni ne di yéefari xar un ay jam-jam misluhu yu mel ni yi leen dal ci Badar. wa tilkal ayaam nee na yooyu fande àdduna nu daawilu haa danu koy wëndeel di ko soppi bay naas diggante nit ñi. bis bi tey bis bee keneen beneen équipe ngir ñu waaru. wala yàlla baa ngir ma xam allahu yàlla xam-xam bu feeñ la si na am no gaa yi gëm ñu sellal seen gëm yàlla. waaye taxita mu jàpp min kum ci yéen waa suada ay way shahid teral leen ci ñu martir. looloo tax mu bàyyi léegi-léegi ñu gañe leen. wallahu bur yàlla yaxay du bëgg mukk asaalimiina way tooñ ñi muy yéefar yi. aha lam leen di xéewale nag ab jay la de. wala yu ma isa ak mu laabal mu jeqee la siina amanoo gaay gëm. la leen di dal it pour mu setal seeni bàkkaar la ci li leen dal. way màqa te alak alkaafirina way weddi ñi. amasibtum am da ngeen a jot an tadxulul jannata ngeen dugg àjjana. wala maa yaalami te xamul allahu yàlla si na jaadoo gaa yi jiyaat minkum ci yéen. waaye yàlla mu xam saabirina way muñ ñi man leen dugg àjjana mukk te yàlla jaaraliwu leen foofu. wala xat kuntum nekkoon ngeen tamanaw na di mébét almawta dee xabla an talxawu la jëkk ngeen di dajeeg moom. yéen ñëpp mébétoon ngeen dee ci jihaad. xultum ngeen waxoon ngeen layta lana yàllante kon nu am yowman bis ka yow mi badar lu mel ni bisu badar lin na naa la ngir nu am maa naa la mam suhadaahu way shahid ña. yàlla ni fa ay tumuhu nag
bir na ni gis ngeen ko ci sababam mooy xare wantum yéen tansuru na ngeen di gis kon fa kay fa iya fa liman asantum lu tax ngeen daw nee na wàcc na ba tey fi asimatim ci ñu daw ci ñoom lama aussi ba ñu siiwale ànd na bi naka yonent bi xuti la rey nañ ko waxaalahum ñeen leen almunafiqun nafiqini in kaana xuti la bu ñu ko reyee farjoxo dellu leen ila diinikum seen diine allahu akbar te kooku kat iblis a ko siiwal rek ngir bëgg jullit yi ñoom ci seen bopp naa daal di nafiq daw yàlla ni wama muhammadu déet muhammad ila rasulun lu dul muy ndaw loo xam xat-xalat wéeni min qablihi ci jëkkam rusulu ay nawle ay yonentam yonent yi fi jiitu woon dañoo faatu woon afa in maata ndax bu dee aw xuti la wala ñu rey ko in xalabtum ngeen walbati ko ala xaabikum seen testeen delluwaat ci kéefër loolu de bu ngeen ko defee waman yéen xalib képp ku walbati ko ala aqibaihi ci testenam delluwaat di yéefër muhammad deena rek ngeen delluwaat di kéefër fala yadra dul mën a lor mukk laahi yàlla seen dara waaye sa ji si dana fay allahu yàlla shaakirina way sant ji waaw aaye boobu ba ñu siiwale ni muhammad faat na ci Uhud moo wàcc kere bi yonent yàlla muhammad génne àddunaat moom la Abubakar Sadiq delloo seen nit ñi Seydina Omar mu Xataab dafa yor jaaseem di mbeli rek ni ku ni muhammad faatu na rek mu tàggale sa bopp ak sa baat Seydina Ousmane dafa lu Seydina Aliyu dafa lafañ bu ne bërit rek jóg ndax li wàcc ci seen kaw waaye bi Abubakar ñëwee daal di dóor Omar ni ko tell nii ci bopp bi ni ko Omar noppil toogal daal di jàng aaya bi moo leen delloo siwaat ñoom ñëpp mel ni aaya bi ndeysaan keroog la wàcc muy wama muhammadun yàlla na teg ci ni wama kaana nekkul li nafsi ñeel benn bakkan antamota mu faatu ila bismillahi lu dul ci nameelu yàlla lu dul ci àtte bi yàlla kitaabun téere la boo xam ne yàlla bind na ko bu yàgg mu ajjalan lu ñu date la lu ñu digal la lu ñu gàppal waxtu la kon nag du avancé du yeex lu tax ngeen daw ndax daw ci boppam du tee dee taxaw itam du taxa dee waaw li wolof naan taxtil teetil waaw kon daal loolu la kon waruloo leen a daw dee ngir loolu muy gàcce daw gi waaw dee ngoog ba tey ci feebar yi ci àdduna lépp loo xam ni dal na nit ñu ni faatu na dal na nit te duñ dara jotu ko waaw lépp lu ñu dal na nit mu faatu rek dal na nit te dara jotu ko waaw waman yorit képp ku namm ci jëfam nag sawaaba duniya yoolu àdduna nuuti yi daanu ko jox mi naa ci moom lañu ko sedd ci àdduna rek waaye bu àllaaxira nag ne du am dara waman yorit képp ku namm sawaaba laaxira yoolu àllaaxira nuuti yi daanu ko jox yoolu àllaaxira de wasana gis yi daanu fay saakiri way sant yi boo jaamoo yàlla ngir sellal ak àllaaxira yàlla joxaale la àdduna waaye boo jaamoo ngir àdduna rek yàlla du la jox àllaaxira wa ka ayin min nabiyin ñaata bari na ci yonent yoo xuti la reef na ko maahu ànd ak moom ribbi yoona ay mbooloo yu bari fa maa waxanoo doye di wuñu ba ñu reye seen yonent li ma asaabam ci la leen jot fi sabilillahi ci yoonu yàlla waaw wa mastakaanoo toroxlu wu ñootam ñeel seeni noon nu mel ne ni ngeen def wallaahu bur yàlla yoo xam dana bëgg saabiriina way muñ ñi wa maa kaana nekkul xawluhum seeni wax ñoom yonent yooya nit ñooñu àndoon ak yonent yi ba ñu reyee seen yonent ànd ak seenu sax ak seenu muñ ilaan xaalo lu ñu wax ni rabbana ya sunu ba axfir jéggala la naa ñeel nu sunoo ba naa sunuy bàkkaar wa israafa na ak sunu yàqu mi seenu jéggi dayo ndax lii nu daal lépp nu no fi amrinaa ci sunu mbir wa sabbi te nga dëgëral aqdaama naa sunuy ndëgg sunuy tànk waaw ci jihaad ji wan sur naa te nga dimbali nu alal xawmi ci kaw nit ñi alkaafiriina weddi lañu
faataaw moo jox na leen allahu yàlla sawa duniya yoolu àdduna muy ndimmal victoire akuk màng woos na soobil axirati ak rafetu yoolu alaxira yàlla daal leen koy defal ba ñu ñaanee wallaahu bur yàlla yuhib dana bëgg almuhsinin way rafetal ñi yaa ayyuhal lazina am yéen gaa yi gëm in tuti'u dem topp ngeen lazina kafaroo gaa yi weddi yàlla ci li ñu leen di digal yardukum daañu leen delloo ala xaabikum ci seeni testeen fattan xali boo ngeen walbati xaasiri mbir mu ngeen di way perte ballu fi nekk allahu yàlla mawlaakum mooy seen kilifa mooy ki leen di dimbale woo xayru naasi mooy ngeen ji way dimbalee faati waxu kon topp leen ko yàlla ni der leen rek ca fas yéene xeex sa nool xëy daanu sànni fi xuloo bi la si na kafaroo ci xolu gaa yi wedd rox ba am tiit ab yéefar bu jëlit jàkkaarloog moom jekkle rek la koy def ndax yàlla subhanahu wa taala dana def ci xolam tiitaange joo xam ni bu koy laal muy jekkili ko waaw noonu la yàlla def de bi ma saku ci saw lañu bokkaale billaahi ci yàlla maa loxo la wi nasil wàcceeful bii ci sultaan aw lay wama waawum seen tàppwaay naaru safara wa bi sa bann mashwa salimina saxuwaayu way tooñ ëllëg moom yéefar yi muy safara wala xat sadaxakum dëggalal na leen allahu yàlla waa dafa dëlam iyaakum ci yéen bi nas ci ndimal istawsunahum ba nga xam ne yéen a ngi leen di rey bi isnihi ci ndigalam ata isa fasiltum ba ngeen yonjax ba ngeen nëbax bañ a xeex watanaasoo ngeen di xëccoo fil amri ci mbir ma mbirum la leen yont bi digaloon ci nekk leen ci suufu daje ci xeex ba fa xaala baadukum leen ci yéen ni nasabu nan dem faxat nasara gañe na saabu na sunu àndandooy wa baadukum leen ci yéen laa nu xaalif bu nu wuteeg amra nabi mbiru yonent bi waaw sallallahu alayhi wa sallam wa saytum nee na ngeen mooy ndigal la bàyyi barab ba loola waral ñu gañe leen de min baadi ma araakum ginnaaw ba mu leen wone allahu yàlla maa tuhibbuuna li ngeen bëgg ci ndimbal waaw minkum nekk na ci yéen man yuridu dunya ko nam mu àdduna bàyyi barab ba daw jëm ca màng ga wa minkum nekk na ci man yuridu laaxirata ko nam mu àllaaxira sax fa bañu rey ko ku mel ne Abdullah ibnu Jubayr ak ñam àndal am sa cala muy juróom-ñaar fukk su ma sarafakum topp mu soppil leen waaw anhum ci ñoom ay alkufaar li yabtaliyakum ngir mu nattu leen wala xat afa baal na nag ankum ci yéen maartaka bu li ngeen toggoo wallahu bur yàlla su fadlin borom ngëneel la moom yàlla alal muminin ci way gëm ña wallahu su fadlin yàlla moom borom ngëneel la alal muminin ci way gëm ñi waaw kon Uhud daal wuute jullit yi ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon leen moo tax ñu gañe leen sadaqallahu al-asim awalan aysa bayaanu linnaas wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin sadaqallahu al-asim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim